mbokk ñi sétan ci télévision mu xabi tonu jël leen jëf ci andi bakol te bi ñu fassiyene ñew geen ci xibaar yi diko doxé ci ci gëna Djitou Diourin Diou Mauritanie Mohamedou Bilal amal na nak ap ndaje bo xamni xex nako ak kilifa yi nguur bi ngir ñu def rek ap taxaw sétlu ci liggéeyu ko gouvernement bi xamne nak ne corona bi warna tax ñu gëna rek baye xel ci liggéey bi djewru ñu jité ko walu fërgëram amal nañu dembaap jannok taskato ko xibaax yi dal dinañu wañi nak lu tollu ci juroomi doom adam yo xamne faatu nañu mu demb ci mbass mi anono itam lu ëpp ci téméri doom adam nak jot nañu ci mbass mi nak demb ci dibeer yelimani amal nañu tay ap taxaway ci capital bu Nouakchott itam ñomit di sakku ngir ñu delo ci julit aljuma gi ak julit mbolo ginaaw bu ñu gisee nak ni nit ñaangi dajale ko ci jaba yi ak ci woto yi mbokk ñi sétane jeex leen jëf niñ ko junjé won ci bop xibaax yi Djitou Diourin Diou Mauritanie Mohamedou Bilal amal na ab ndaje mo xamantene sekk na ko demba ak ñi nga xamne ñoy kilifa yi gouvernement bi ngir ñu daldi rek def ap taxaw setlu ci doxalinu liggéey nguur gi xamle na nak ne dañoo fasiyene gëna rek bayiwaat xel ci li nga xamantene nak moy liggéey bi waye itam fexé ba gëna rek yokku seen ap djégo ndax gis na nak ne coronavirus bi moy wané rek ni war nañu gëna liggéeyaat ngir rek mëna taxaw ci réew mi am yokuté ci bép fan nonu nak ci waxtaan wi nga xamanté nak xeq nako ak kilifa yi soñ na len nak ñu gëna rek kon taxawal baral li nga xamanté nak moy liggéey bi ci bép fan bu ko défé nak ñu mëna wané njambarté way itam jom ju mat sekk ci li nga xamné moy doxalinu p li ñuy wax gouvernement bi bu ko défé nak ñu mëna taxaw ci fep nak mana am li nga xamne ñu wax soqaliku lolu nak bokku na ci li nga xamne leral nako ci ndaje mi nga xamne mom la sekkon ak gouvernement bi mom ci kaddo mbatay li ñi dess sen yi Djitou Diourin Diou Mauritanie Mohamedou Bilal mu melni demb sax ci diber gi jotna ap def ap doxantu bo xamne nak def nako ci ay bëreuf yu bëre ci kërub liggéey kay ko nguur gi nonu nak xamné na né dina ubbi sax ab programme bo xamanteni ay ndaje lay doon gouvernement bi dinañ ko sékk xol ana nan lañuy def ba gëna joxanté loxo ngir rek ñu mëna doxal liggéey bi ci nu mëna ci nu mu waré lu ci melni lu jëm ci marché public yi ak li nga xamné moy juntuway ñu wara jëfëndiko mu jëm ci walu jokkolo ak archive loolu yëpp dinañ ci gëna taxaw rawatina li nga xam mo jëm ci walu surveillance bi ak inspection bi ak nit ñi def ba nguur gi gëna mëna am li nga xam mom lañuy wax lekkolo ci seen ëpp digënté ak lepp lo aju itam ci protocole yi nga xamne dañ koy faral di signer loolu yëpp bëgg nañu gën ci rek bayyi xel waye gën ci sëgg bu ko défé nak liggéey bi mëna gaaw ci li nga xamanté nak mom lañuy sentu mu di rek ap yokuté bu sax dak ñel réew bu Mauritanie ci lu jëm ci walu tolway mbassu coronavirus bi keur jëwru ñu ñu denk walu gram amal nak jannok taskatu xibaax yi nak demb ci diber gi wañu nañu nak xamle nañu nak ne Mauritanie wañi na lu tollu ci juroomi doom adam yo xamanteni faatu nañu demb ci mbass mi lu ëpp nak téméri doom adama jot nañu nak demb itam ci mbass mi nak nonu itam lu ëpp ci ñaat téméri doom adama ñom wër nañu demb ci mbass mi kër jëru ñi sakku batay ci askan wi ñu tënku ci dig ci diglé yi ngir ñu mëna muccu ci mbassu corona bi niñ ko junjé won ci bopu xibaax yi yelimanu jumaay ak nodd kat yi ak ekki borom yi diiné amalon nañu tay ap taxway ñaxtu ci capital bu Nouakchott di sakku rek ci gouvernement bu Mauritanie ñu délo ci julik aljuma ji ginaaw bi ñu gisé nak ni nit ñangi dajaliko fune rawatina ci jaba yi ak fi nga xamné moy watay nit ñangi dajaliko te ken ayewu len tay nak ñu bëgg rek kon teggi li nga xamné wala wëyele di teggi li nga xamné moy julik aljuma ji japp na ni lolu nak dotuñu ko nangoti ndax julik aljuma nak dafa bokku ci ponk yi gëna mak ci li nga xamné moy ponk l'islam ba taxna jamono ji ñi ngi sakku rek ci ke jëwru ñu denk walu ko diini ji ak jangum ciosan mu
defaat taxaw setlu ci dogal bobu nga xamni mom la jël jëm ci ay julli aljuma ak julli pombolo ñu fexé nak ba delosiko ci walo ñi nga xamné ñoy réwélé kat yi nga xamanté nak ñom mom seen bop ci réew bu Mauritanie ñom it doon nañu amal ab taxaway ci fi nga xamné moy buntu kër jëwruñ ñu denk walu wër gi yaram di sakku ñom it ñu jël leen ci kërob liggéey kay ñu doon ay fonctionnaire ñom réwélé kat yoy lé xamné nañu né bobu batay ñi ngi way di liggéey ak ñi nga xamanté nak ñoy hôpitaux yi di dimbali réwélé kat yi nga xamanté nak ñom la nguur di jël ak fajj kat ya fa né bo ba tay def na ay att té gouvernement bi xalaatu ñu ben yoon ngir jël leen ci kërop liggéey kay xam leen nañu né nak amna ñu mbettel lool ci li nga xamanté nak moy recrutement bu bess bi nga xamné jëw nañu ñu dañ ko wad wër bi ram siwol na né dina ko def mu di ab concours bo xam dina ci jël lu ëpp ci juroom ben témérik doomu adama ñom xam le nañu né amon nañu yaakar lool né dina leen bolé ci ñi nga xamanté nak ñom lañu wara jël waye ñu gis né nak né dañ leen ségg ci jonganté bobu le ñuy sakku nak ci gouvernement bi mu bayi leen xel ba ñu man leen jël ci kërup liggéey kay ci walo batay dinañuy descendi ak ñi nga xamanté ni itam ñom lañuy wax contractuel yi jangale itam ci dara yi ñom it bessalat nañu tay seen taxwayu ñaxtu ci buntu kër jëwru ñu denk walum jang mi ak jangale mi di sakku ñom it ñu dal di recruter ci kërup liggéey kay ñu doon ñom it ay officiel di yon nak moy matal seen ñaarelu semaine bo xamanteni ñu koy woyele di amal ay ñaxtu filé di sakku batay rek ni jamono ji duñu dakal ñaxtu bu fi ek ken jëlu len ci kërup liggéey kay ñu doon ay officiel naka nonu itam ndongo yi nga xamné ñom le sen yat wessu ñaar fuk atak juroom té ñu am baccalauréat atum ren ñom et amulon ñap taxaway ci buntu kër rew ñu denk walu jang mu kawé mi ak gessu xam xam di sakku rek ñom et ñu may len ba ñu mëna bindu ci daara yi kawé yi ba mëna woyelé sen jang xam nañu né dogal yi nga xamé té nak jëwru ñu jël nako ci jamono yi ñu wessu jëm ci né ku a ku sey at wessu ñaar fuk atak juroom bo amé baccalauréat sax dula tax nga mëna woyelé sa jang ci daara yi kawé yi lolou nak japp nañ ni ab dogal go xamanteni teggul fenn ci dewru ndi warna ci mëna delu ginaaw ba ñu may leen ñu woyelé seen jang ginaaw bu ñu jotté ci lidiasay baccalauréat atum rem borom yi lidiasay nga xamanteni nak ñom lañu dagaloon tol ci fi nga xamanteni nak moy bërepp bi ñi wax prier ñom it amalon nañu tay ab taxaway ci capital bu Nouakchott doon sakku ci gouvernement bu Mauritanie mu delo len ñaari at yi nga xamanteni tok nañ ko te bayuñu mu melni nak kër jëwru ñu denk walu mbay mi mo len téré won ñu bay lu tollu ci diru ka ñaari at lolu nak bokku na ci liñuy naxarlu xamle nañu ne biñu len dagalé tol ci atum ñaari jinné ak fuk ak ben batay gis nañ ni doon ñu liggéey waye jamono ji mu melni ñaari atangi ni dañ leen téré ñu bay ba taxna ñi ngi sakku rek ci gouvernement bi mu daldi rek bayyi xel ci loolu le bu ko defé ñu man leena dello ñom it waye itam ñu défaratal leen seen souf si nga xamanté nak fa lañ doon bayé ba ñu mëna woyelé seen liggéey ci walo dinañu ñëw itam ci diwan bi nga xamni ñu wax Tivirit ñom ñu melni ñi nga xamne ñoy tak der ya fa demone doon tassi sen ak taxaway ñaxtu bañ doon amal fofu la ci sen diwan ba di alkat yi ñu wax gendarmerie mujj nañu nak tek lu xolu tollu ci danak fuk ak juroom ben ci ñom waye itam bugal leen fa ay bugal yu metti lolu nak dekwayup Tivirit askan wa fay yewo xamle nañu ni dañuy woyele ñaxtu bi bekkorok ñu fay jëlé sën bi nga xamne mom ñuy jor fofle mu tollok seen dekway di leen indil ay jafé jafé wërgu yaram wa Tivirit xamle nañu ne ñi ngi tënku batay ci dogal gi nga xamne mo daano won ci kërub atékay gu kawé gi nek fi ci réew mi sakku won rek ngir ñu jëlé fa li nga xamne moy sën bi ba faaw lolu nak ci lañu tënku batay té faaw rek ñu jëlé fa sën ba ci nu mu gëna gaawé ndax mënatu ñu way di dund ak sën bi nga xamné mom lañuy jor fofu lé mu dendok sën dëkk way
kër gi nga xamné moy topto lepp lu aju ci walu courant fi ci réew bu Mauritanie ñukoy wax Somelec ñom dal dinañu fessel ap bitaxal di xamlé né nak walu facture bi yokku ñu ci dara ci at mi ñu wessu di atum ñaari juné ak ñaar fuk xamlé nañu nak né facture bi danaka ñeegli geej nañ ci amal yokku danaka lu tollu ci ñaar fukki at ak ni ken yokku ci dara ba taxna kër gi di Somelec ginaaw ba taxal bi nga xamni sewol nañ ko nak demb ci diber gi xamle nañu né danaka dañ ko yaxanalal ñu bëré sax bokku na ci ñi nga xamné ñoo yëngu ci walu bi nga xam mu ñu wax agro industrie ak ñi nga xamanteni tam ñoo yor compteur yi nga xam mu ñu wax compteur social ñom wañal nañ leen danaka at mi lu tollu ci ñaar fukk ci témèr bo jël ba taxna yok bi nga xamné mom lañu siwol né dafa am ci facture yi danaka dara amu ci niñ ko don doxale ba tay nonu lañu koy woyelé luddulé dafa am ñuñu ko yaxanalal ñu dem ci walu tagat yaram ci lañu neurmalé xibaax yi ki nga xamné moy jité équipe nationale bu Mourabi Toun mom mi nga xamné moy sen entraîneur di Corentin Martin mu melni sax nopi na ci classement bi nga xamné mom la doon amal ginaaw biñu lelo jamono ji nak wala buñu duggé ci lelu jamono ji nak ngir mëna wadjal manam jongante yi nga xamanté nak war nañ ko footballé ci réew bu Qatar mu ñeël nak jongante bu réew bu Arabi xam la nañu nak né classement bi danaka jour yi nga xamanté ni wonañ leen ñu ci ëpp nak ñi ngi bayé ko ci club bi nga xamul ñu wax FC Noir Dibou nak nonu ñu gis né gisunu ci ben jour bo xamni bayé ko na ci club bi ñi wax FC Tawrazena ndax danaka FC Tawrazena nak jamono ji dañu né itam ñomet ci app jongante mu di coupe confédérale bu Afrique jamono ji nak ñi ngi lelu ngir wajal dugg ci jongante bi nga xamni war nañ ko amal ci réew bu Qatar mbokk xart yi li leen doon ci xibaar ñu fat leen di gënal fass ci bop xibaar jitu pa jëwrim du Mauritanie Mohamed Oul Bilal mu melni jité na sa xam dajé nak demb nak sékku kak gouvernement bi di sakku ci ñom rek ñu baral liggéey bi té xamné né corona nak wané na li tax ñu wara gëna takkat seni wala gëna amat ab taxaway bu gëna dëgër ci li nga xam mo jëm ci walu liggéey gouvernement bi a jëwru ñu denk walu wéf yaram ñom amal ñu ab janno demb ak taskatu xibaax yi ci diber gi wañi nañu xamné nañu né Mauritanie wañi la tol ci juroomi doom adam yo xamni faatu nañu demb ci mbass mi lu ëpp ci témèr nak jot nañu itam demb ci mbassu coronavirus bi yelimanu jumaay ak nodd kat yek yenn ci ay borom xam xam lo nañu tay taxaway ci buntu keur jëwru ñu denk walu diine jaak ñangu ciosan di sakku ci gouvernement bi mu delo ci waat julluk ak juma ak julluk mbolo ginaaw bi ñu gisé nak ni nit ñi ñi ngi dajali ko ci jaba yi ak wota yi mbokk xarit yi jeur leen jeuf li leen doon ci xibaar fatali leen ne leen meun gëna sétanat xibaar yi ak yeneen ñu wessu bu ngeen duggé ci suñu xatu Facebook bi ngeen di faral di jannok mom ci écran bi ñu ñaanaleen jamm di ko sakku ci yeen di leen jox dig dajje ba ci leneen ci xibaar